أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax na yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab canal bi nag dañ fiy faral di fi joxe ay cours li jëm si nahwu ak i'rab parce que loolu am na solo lool si lugatul arabiya munoo wax ne yow da ngay làq lugatul arabiya moom nga bëgg te jaaroo si nahwu wala i'rab foog nga xam nahwu nga xam lan mooy fi'lu lan mooy fa'il lan mooy maf'ulun lan mooy ismu kaan ak lan mooy ismu xabar loolu yëpp war nga kaa xam bu ko defee tey nag suñu leçon tey mooy ba léegi su ñetteelu exercice moom la ñuy continuer mooy tamrinu salis mu ne adxil saara ala kulli jumlatin min jumla al aatiya waskul axira fiha mu ne la fii na nga jumla yi di ñëw mooy fii na nga dugal fii saara min ixwati kaana si frère kaana la bokk kon fii na nga ko fi dugalal kaana la ñuy dugal fii saara la ñuy dugal fii suñu exercice si bi passé ñu ngi woon si kaana waaw suñu exercice suñu tamrin bi passé si kaana lañ doon liggéey kaana lañ doon dugal si jumla yooyu mais tey nag saara la ñuy dugal si jumla yi ñu xool léegi nañ ànd ñu xool léegi fii mu ne as-sajaru muriqun xam nga fii boo koy i'raab na nga naan as-sajaru mubtadaw marfu'un muriqun xabar marfu'un as-sajaru mubtadaw marfu'un muriqun xabar marfu'un léegi boo si dugalee saara na nga naan saara as-sajaru muriqan boo ko i'raab kon da nga naan saara fi'lul maadi naaqis yarfa'u al-ismu wa yansibu al-xabar as-sajaru ismu saara marfu'un muriqan xabar saara mansuubun saara fi'lul maadi naaqis yarfa'u al-ismu wa yansibu al-xabar loolu mooy i'raabam comme kaana la as-sajaru ismu saara marfu'un muriqan xabar saara mansuubun ñaareel bi tamit noonu la da nga naan as-samaru naadijun léegi boo koy i'raab instant bi nu mu mel nii boo koy i'raab da nga naan as-samaru mubtadaw marfu'un naadijun xabar marfu'un as-samaru mubtadaw marfu'un ngay wax naadijun xabar marfu'un léegi bu ñu la waxee nga dugal si saara nooy def da nga naan saara as-samaru naadijan léegi bu ñu la waxee nga i'raab da nga naan saara fi'lul maadi naaqis yarfa'u al-ismu wa yansibu al-xabar nga ne as-samaru ismu saara marfu'un naadijan mu nekk xabar saara mansuubun loolu mooy i'raabam comprendre nga fii mu ne an-nuuru da'ifun boo ko i'raab fu mu nekk nii boo ko i'raab bu ñu la waxee nga i'raab ko da nga naan an-nuuru mubtadaw marfu'un da'ifun mu nekk xabar marfu'un mubtada xabar la léegi suñu la waxee nga dugal si saara da nga naan saara nuuru da'ifan léegi bu ñu la waxee nga i'raab ko da nga naan saara fi'lul maadi naaqis yarfa'u al-ismu wa yansibu al-xabar an-nuuru ismu saara marfu'un da'ifan xabar saara mansuubun bi tamit noonu la mu ne la alhawaa'u baaridun léegi bu ñu koy firi mooy as-sajaru muriqun mooy garab bi dafa def ay xob garab bi bëri na ay xob mooy as-sajaru muriqun bëri na ay xob léegi bi mooy as-samaru naadijun mooy fruit bi ñor na fruit bu ñor la ñuy wax as-samaru naadijun fii mu ne an-nuuru da'ifun mooy lampe bi lumière bi leerul mooy an-nuuru da'ifun lumière bi leerul loolu mooy an-nuuru da'ifun fi mu ne la fii alhawaa'u baaridun mooy climat bi dafa sedd alhawaa'u baaridun jaww ji dafa sedd ngelaw li dafa sedd mooy alhawaa'u baaridun léegi bu ñu la waxee nga i'raab ko
da nga naan alhawaau mubtadaw marfuun baaridun xabar marfuun léegi boo si dugalee saara da nga naan saara alhawaau baaridan saara alhawaau baaridan saara alhawaau baaridan boo ko iraab da nga naan saara fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar الهواء اسم سار مرفوع باردا خبر سار منصوب في تمن نون القمر مخسوف القمر مخسوف بن لو خنغا اعراب كو داغا نان القمر مبتدا مرفوع مخسوف خبر مرفوع القمر مبتدا مرفوع مخسوف خبر مرفوع لغي بن لو خنغا دوغال سي سار نوي ديف داغا نان سار القمر مخسوفا سار القمر مخسوفا بن لو خنغا اعراب كو داغا نان سار فعل الماضي ناقص يرفع الاسم وينسب الخبر القمر اسم سار مرفوع مخسوفا خبر سار منصوب لول موي اعرابم في من المكان مظلم المكان مظلم موي بلاص بي دافا لندم بلاص بي دافا لندم léegi boo ko iraab fu mu nekk nii dara su bu si dugul boo ko iraab da nga naan al makaanu mubtadaw marfuun muslimun xabar marfuun léegi bu ñu la waxee nga dugal si saara da nga naan saara al makaanu musliman saara al makaanu musliman léegi bu ñu la waxee nga iraab ko da nga naan saara fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar al makaanu ismu saara marfuun musliman xabar saara mansuubun loolu mooy iraabam bi tamit noonu la mu ne la fi aljawu haarun mooy jaww ji dafa tàng mooy climat bi dafa tàng loolu mooy ay aljawu haarun léegi boo ko iraab nii xam nga léegi nii saara dugg si kaana dugg si zalla dugg si baat dugg si dara dugg si léegi boo ko iraab da nga naan aljawu mubtadaw marfuun haaran xabar marfuun aljawu mubtadaw marfuun haarun xabar marfuun léegi bu ñu la waxee nga dugal si saara da nga naan saara aljawu haaran saara aljawu haaran léegi boo ko iraab da nga naan saara fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar aljawu ismu saara marfuun aljawu ismu saara marfuun haaran xabar saara mansuubun haaran xabar saara mansuubun loolu mooy iraabam fi mu ne fi almaau raa'iqun almaau raa'iqun almaau raa'iqun bu ñu la waxee nga iraab ko da nga naan almaau mubtadaw marfuun raa'iqun xabar marfuun almaau mubtadaw marfuun raa'iqun xabar marfuun léegi bu ñu la waxee nga dugal si saara da nga naan saara almaau raa'iqan saara almaau raa'iqan léegi boo ko iraab da nga naan saara fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar الماء اسم سار مرفوع رائقا خبر سار منصوب رائقا خبر سار منصوب بتمن نون الكبس سمين الكبس موي كوي موي كبس الكبس سمين كبس موي كوي سمين موي دافا ري waaw dafa dañ kaa yafal ba mu rëy loolu mooy alkabsu saminun waaw dañ kaa yafal waaw kuy bu ñu yafal ba mu rëy moom la ñu ak kabsu saminun léegi boo ko iraab fu mu nekk nii saara dugg si da nga naan alkabsu mubtadaw marfuun saminun xabar marfuun loolu mooy iraabam fu mu toll nii mais nag boo si dugalee saara da nga naan saara alkabsu saminan saara alkabsu saminan boo ko iraab da nga naan saara fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar saara fi'lul maadi naaqis yarfa'u al ismu wa yansibu al xabar alkabsu ismu saara marfuun alkabsu اسم سار مرفوع سمينا خبر سار منصوب سمينا خبر سار منصوب yaakaar naa ne comprendre ngeen ko bu baax a baax lii mooy exercice ñetteelu exercice bi kon xam naa tey fii dañ koy yemale ngeen bàyyi si xel bu baax a baax instant yii yëpp mubtada ak xabar la mais boo si dugalee saara kon i'raab bi day changé ngeen bàyyi si xel bu baax waaw xam naa fii lañ koy yemale di leen ñaan nag ngeen dooleel seen bi li ngeen koy doolelee mooy ngeen abonné wu ngeen activé cloche notification bi ngeen partage vidéo ak seen xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi ngeen mun see jot haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu